waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Fallou waaw déglu woon naa ñetti bataaxal yooyu waaye nag anamu laajin kooku nag bokkul ci yema taamu bu ma sañoon moom kiy laaj bu dégloo ay bataaxali keneen am lu mu ci war na ko dugal rek laaj bi laaj boppam waaye jëru sax mu mooy gaaral waxi keneen ak lañ ca wax ak ju mel noonu ndax li may faral di wax rek suñu yitte ji jiitu mooy leeralante ak yéen ci wàllu diine ak laayante biir ak yéen rek waaye du caagin mooy topp kenn ci waxam naan kee la mu wax noonu laa kii lu mu wax noonu déedéet loolu taxuñoo jóg du suñu yitte it nag waaw. bu dee li nga wax nag ne ndax nit ki sañ naa coobarewu ci alalam joxe lépp ci yoonu yàlla waaw maanaam ci wàllu niséer lañ ñaan bu fekkoon nit daal niséer naa def alalam jëpp ci yoonu yàlla la ko war nga xam ne bu ko def am bàkkaar mooy mu joxe ceer ba waaye lépp waru ko ci misaal koo xam ne da ngaa dem jot tey fukki million daan ni niséer naa def ci yoonu yàlla samaal ji ba denc jëpp boobaa fukki million yëpp wóoru ko bu joxee ceer ba rek mu doy mooy bu ko xaajoo ñetti xaaj joxe benn xaaj ba rek doy na waaye bu coobaree joxe lépp it lislaam du ko ca teg du ko tere dara kon fi am ay xaaj naan suñu baa ko war suñu bu wóoru ko mooy ba dee ci niséer waaye du niséer coobarewu la nii nit ki sañ naa jël àllam jëpp joxe ci yoonu yàlla te kenn du ko ne déet xanaa loolu ñuy wax kon muy ko xam dafa tawat toolu ci war a faatu di soppi ci àll wax dañu xam ne da ko bëgg a xaj ay ndonom ak yu mel noonu waaye li fekk dara delu ko am na sañ si def ci àllam lu ko neex loolu nag bokk na ci xadis yi mën a tegtaloo keroog jaysul xusra mooy xasatu Tabuk ndeysaan doon ci weer wi ñu nekk tey weer Rajab yéen saa sam xam ne ñi ngi waajal xare bu metti mu daal di yoote daane man jahasa jaysal xusrati fa lahul janna ku waajal xare bii day ma warlu la aljanna saxaaba yëpp wuyu ko ca loola Seydina Abubakar andi bi mu diggee yéntu nag loo fa bàyyi mënu ko dara lépp daal di ñafa njaboot mooy njaboot ga bàyyi naa ne yàlla ko bu yónenteem àllam jëpp boobu mu toll arbaxatu alaafi dirham Seydina Omar dikk mu ne ko loo fa bàyyi mënu ko xaaj ba damaa xaaj ma ci digg indi la benn xaaj bàyyi benn xaaj ba Seydina Abdourahmane ibn Awf loo fa bàyyi mënu ko xaaj ba damaa xaaj ma bàyyi benn xaaj ba Abbas indi lu bari muy itam Usmaan ibn Affaan indi ñetti téeméeri giléem ak yam war a àndal indi junniy dinaar ba yéen fi mu ne sax maa darra Usmaana maa amila ba'dal yawm Usmaan lu weesu tey yàlla tuppatu ko dara lu mu defati rek yàlla jéggal na ko kon Abubakar moomu doy na sëkk firnde ci ne nit sañ naa jël àllam jëpp def ko ci yoonu yàlla donte nag yàlla situation yi ni mu demee lislaam du bëgg li ñuy wax sarxe ajjuma yalwaane gaawu waaw bëgg a dimbali fuqaraa yi ba tax nga joxoon si lépp bu subaa nga bokk fuqaraa yi yow ndax lislaam du joxe bi rek ak faqru lay xeex léegi nag yow boo fexee ba doom faqiir kon sa njaboot doo ay faqiir yokk nga ci xat mi kawar kon loolu ci wàllu xekk moom la gën mooy nit ki bu joxe nag mu joxe loo xam ne dana jariñ fa mu jëm waaye nag du yóbbe fi mu jógee ñuy soppe ko doon ñuy wëlbati di laaj ñoom itam ëllëg waaye ci wàllu sañ-sañ moom nit ki moom alalam li fekk tëddu ci loolu faatu mooy tawat di ragal amul yeneen xàq yu ak cam yu mu defagut sañ naa jox alalam jëpp waaye fekkee daa may xàq nag comme ay bor yu mu fayagul wala ay can yu mu joxeegul wala asaka ju ko war te joxeegul yu mel noonu kooku nag dañ koy tere ci yenn tasarufaat maal yi dañ ko koy tere waaye fekkee benn xàqul ci moom alalam tëddut laggut patut coobare boppam la bu jëloo alalam yi sarxe ci yàlla kenn du ko ne déet wallahu taala ahlam bi sawaab Ali Mourtada TV, la télévision